mbokk yi déglu leen audio Kouthia bi mu def ci Pape Cheikh Diallo déglu ko teewlu ko. salaam. parce que man yàlla dafa bind ci alxuraan ne. pour mu cautionner njaaloo. il faut juróom-ñaari nit. juróom-ñaari nit. fekkee ko yoo xam ne bokkuñ fu ñu dëkk. xamuñu ñu daje ci benn moment boo xam ne dañuy fekke action bi à l'œil. nii. bu koy soog a cautionner. waaw pour nga ne kii njaalookat la. man bi ma déggee ñoo xam ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la dama ne non man góomu loolu. mais bi jabaram bi mu njëkk a am doomu Aïda Patra. waaw moo ma njëkk a wax na ko dafa ñëw ci biir bunt bi. fekk jëkkëram ak góor. ñaan baat mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. kooku tamit bett ko ak góor kooku ñaan baat. Allah mu takkaat kiyaa bii ma lay wax nii kiyaa. waaw bi mujjee takk. kiyaa bettaat ko ak góor. te ñoom ñëpp dama wax ak ñoom kiyaa dafa wax ak man bay jooy dama ko caa waaw mu ne ma dem li ma métti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. li ma déggoon yëpp góobu ko mais kii moom la. Allah mais bi ma ko xamee. waaw bi ma ko xamee man. premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo. dama téye sama loxo. ah waaw. wala saa yoo laay nuyu de ma ne ko non garaawul. léegi nag gars yi ma toog na ma pourquoi nga def lii man leen yàlla moo ne boo xamee ne diw góor jigéen pour ko jox loxo. Allahu dama akbar ko jox loxo te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ma ko seqal. ñetti jabar yëpp wax loolu. yëpp ma ne ko ñi ma ko wax ci ñu ay xaritam duñu ay. maa ñëwaat je suis choquée mais pas surprise Sénégal nag muy dëkk boo xam ne dafa naqaree waxee mais man je m'en fiche éperdument en fait parce que man li may wax ak li may def yàlla rek laa koy séddale ma ko doomu aadama ndax intéressé wu ma quand je parle d'inceste wax naa fi léegi sama précédente vidéo ñiy tëddee seen yaay les gens vont sembler choqués les gens vont dire ah yaay Fall li nga wax ëpp na ma ne je dis bien et je pèse bien mes mots au Sénégal am na ñuy tëddee seen yaay c'est de l'inceste te kañ lañ fi découvrir doon xale bu góor bi doon drogué yaayam di ko tëddee découvrir nañ ko fi mu nekk un fait divers on n'en a plus parlé parce que ce sont des sujets qu'on préfère enfouir dugal ko ci biir kàmb gas ko ba mu xóot ñu suul ko ma ne xale yi bokk ay mag ak rakk mag bu tëddee rakk jur doom doo ko yow sa doom di sa rakk ngeen sa doom maanaam sa doom sa jarbaat la am na Sénégal ñi ngi ci biir famille yu ñu dëxañ kenn du ko wax ñi ngi ci biir famille yu ñu dëxañ kenn du ko wax Sénégal la perversion sexuelle ba ñu accepter que des femmes ñu ne ñi ay ce sont des femmes des porteurs de voix ce sont des influenceuses ñu leen di inviter dans les plateaux télé yi nga xam ne ay plateau télé yi nga xam ne des familles ñoo koy suivre ñu toog di wax ci sexualité di ci wax lu ñaaw di ci wax lu salté di ci wax lu bon góor bosam nii la war a toll bu ko dugalee ci biir bu ko génnee man dama wodd wax ji nii la war a toll bu ko dugalee ci biir bu ko génnee parce que loolu dama ko wodd mais ñoom duñ ko waxee man sax ni ma ko waxee nii et on leur permet 18 millions de Sénégalais di leen seetaan ñu toog devant la télé bi nga xam ne day émettre bokk ci gouvernement bokk ci Sénégal ñu permettre ñooñu toog ci télé di ko wax le cas de Mbodia Mbaye mi ngi fi mais Mbodia Mbaye dañ koo yeb rek dugaloon ko ci kaso mais am na ñu koy wax lu gën a pire ñu nekk biir Sénégal réseaux sociaux yi di TikTok biir Sénégal am na ñuy toog di wax lu pire Sénégal la perversion est devenue une routine quotidienne ay xale yu ndaw yu tëddee seen biir famille ay papa ay nijaay yu tëddee seen jarbaat bokk ak sa papa ndey ak baay tëddee la VIOL ci biir kër gi mu nekk loolu kenn du ko wax ma ne protégez vos enfants Sénégal yaay yeeg papa yi protéger leen seen ay doom. tiitama taxa sol beer damaa tiit naa Seneweb seen tuuma bi rëy na de tuuma bi ngeen yëkkati teg ko ci kaw Pape Cheikh Diallo ne Pape Cheikh Diallo a été arrêté parce que dafa am ay affaire de homosexuel maanaam wàllum góor jigéen lañ ko jàppee tiit naa de ne me dites pas que c'est vrai man Pape Cheikh Diallo dama ko bëgg parce que non stress lay dund ne me dites pas que c'est vrai waa Seneweb seen tuuma gi rëy na diis na nee nañ Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko depuis démb pour affaire homosexuelle te nee nañ avoué na man dama tiit. Salam les patriotes lii ñuy tumal ñam Pape Cheikh Diallo bu dee dëgg la nag laa wax amul ay seek c'est-à-dire nayet bi dal amul ay star rek et cetera bu dee dëgg la nayet bi dal lii lu garaaw la su ma juumul dañoo bëggoon sax lawal sida
benn tubaab nañu wax bu am 73 ans entrepreneur moo yor xaalisam am feebar bi ñëw Sénégal mu bëgg a wàll daal sénégalais yi di fay xaalis. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum mbokk Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp wax di ñaan sama kàddu fekk nañ ci jàmm muy message boo xamante ni moom wax dëgg yàlla maa ngi koy lancé waat suñu autorité yi muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye PM premier ministre ak les députés assemblée nationale lillahi wa rasulihi criminaliser leen ñu mbirum homosexuel dañ leen koo ñaan lillahi wa rasulihi li nga xamante ni nag moom lañ tuub teg ci ñaari jëmm yii muy Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé mii loolu moom yàlla bu mu nekk dëgg loolu moom ñi ngi ñaan yàlla bu mu nekk dëgg Seneweb nag moo joxe xibaar bi ba pour le moment nii dañ leen a arrêté ci li Seneweb wax ci lañ sukkandiku de waaye li leer ba leer mooy gouvernement Sénégal criminaliser leen mbirum góor jigéen en tout cas bor la boo xamante ni moom far force da ngeen ko war a fay sénégalais yi ndax nag Ousmane Sonko am na loo ñu promet woon député yi nekk assemblée nationale am na lu ngeen ñu promet woon kon criminaliser leen mbirum góor jigéen képp kuñ ci jàpp ku nekk dañ laa war a nu mu tuddati dañ la war a condamné. ñi ciy tudd léegi ay ñoom Pape Cheikh Diallo et cetera réseau bu dee dëgg la na yet bi dal te ay criminalisation sax léegi li yàlla wax na ñoo war a def rey góor jigéen nga tëj ko prison góor daa yenu maanaa mënoo ko yóbbu prison jigéen te xalaatuñu jël xaalis sénégalais yi naan dañuy tabax prison pour ay góor jigéen xalaatuñu ko la may solution bi léegi même boo tabaxoon tamit prison sax pour ñooñu yenuwul maanaa nga jàpp leen ba pare tëj leen même endroit yenuwul maanaa ku nekk sa chambre bopp xaalis bi ñuy dajale impôt yi si hôpitaux yi la jëm tali yi et cetera pas pour ay ñoo xam ne yàlla da leen alak li yàlla wax rek mooy solution bi rey amul c'est que c'est-à-dire rek et cetera amul loolu layam bi moo bëri ba tubaab yi am fit naan dañuy ñëw Sénégal di jéemal lawal sida bu dee dëgg la xaw ma ndax dëgg la yàlla bu mu doon dëgg mais bu dee dëgg la na yet bi dal amul seek c'est-à-dire rek star rek et cetera déedéet na yet bi dal bu baax. ba ngeen dawee seen responsabilité ba léegi la xale yi yàqu ba ngeen dawee seen responsabilité ngeen may seen doom yi fit dama ne añ ak reer ak ndékki ndey ak baay ñoo koy sàkkal seen doom añ reer ndékki ndey ak baay ñoo koy sàkkal seen doom mënoo jur say doom ñu doon ay jigéen nga ne leen benn repas laa leen ameel par jour mais ndékki ma ne leen añ kese laa leen ameel wala reer kese laa leen ameel añ bi ak ndékki bi dañuy dem càggatu ji pour am ko mënoo jur sa doom nekk ndey ak baay sa doom newul présente fenn xëyul gontul amul contrat de liggéey dem uti appartement dëkk fa yow sa kër gi nga dëkk yow papa ji weer bu dee moo lay indi ration yow yaay ji moo lay jëndal ay mbubb yu cher yow sœur mi nekk ci kër gi moo leen di may argent de poche te xëyul gontul liggéeyul deful dara leer na ne day càggatu day jaay boppam te ma nga ci appartement boo xam ne 300 000 500 000 lañ fay moom amul lu mu ko fayee parce que xëyul gontul liggéeyul kon sa doom day cagatu nga xam ne day cagatu nga ne yow jullit nga xaalis boobu muy dem di ko cagatu mu ñëw andi ko di la ci dundal ay rakam di ci jox baayam argent de poche di ci fay seen facture kër lépp nekk riba ngeen accepté loolu ci seen ay doom di ko lekk daan ñaanal leen sama doom alors que sa doom day cagatu te leer la nga ne day cagatu ma ne soyez responsable yéen papa yi ak yaay yi yéen a gën a waye di yéen a gën a ñàkk fayda te suba yéen la yàlla di laaj li ma leen dénkoon anam nan ngeen ko téye seen doom yi bu ñu dee ay caga yéen a nangu ñu nekk ay caga parce que protégé wu leen seen doom yi vous avez démissionné très tôt de votre fonction de parent
seen progéniture ngeen di leen sang leen ci mbedd mi ana xale bu jigéen boo xam ne xëyul gontul amul dara lu muy liggéey day journée bi yëpp day tëdd di nelaw bu guddee mu sol yéreem ba jekk génn romb la wala mu ut appartement xamoo lu mu fay def te bu yóbbu màkka jotee mu ñëw fayal la billet màkka yóbbu la màkka oto bu rafetee mu dem jënd ko ñëw andil la gaare la yow mi papaam yaay mu yóbbu ko màkka yow mu changé ko ay meuble am nga ne yow sa doom xamoo lu muy liggéey yow kay da nga ne adduna nga jiital sa bii nga jiital gëmmoo yàlla sa bii nga jiital sa nafsu nga topp moo tax mun loo yar sa doom loolu mooy Sénégal ku tekki mooy même ki nga xam ne caga day cagatu pour am xaalis day jaay drogue pour am xaalis kooku bu amee alal dañ koy teg ci kaw sur un piédestal parce que kooku mooy ku tekki Sénégal tekki jàppee wuñ ko valeur principe éthique éducation empathie non loolu dootul tekki Sénégal loo yaru loo am diine loo am empathie lu la yàlla may ay valeur ak ay principe ak éthique ak morale nga doon nit ku baax nit ku yiw kooku dañ koy te boo amul dara dañ lay sànni ca xaj toppatoowuñ la waaye jaaykatu drogue bi nga xam ne moo ñëw tabax sa doom ci koñ bi yor alalam jurul jeex ku mu woo sa doom nga ne ko demal wuy ji ko ku mu woo sa doom nga ne ko demal wuy ji ko xale yu jigéen ñi di jaabante biir këram di génn ba parents yi toog di ko teg bët di gis seen ay doom ñuy dugg di génn kenn du wax ndax kooku moo yor alal ji comme ci tëddee sa doom bu ñëwee may la 100 000 wala 500 000 wala 1 million nga ne patt noppi muy yàq xale yi ci koñ bi waa koñ bi yëpp di ko gis waaye comme mi ngi leen di fajal seen ay soxla di leen jox dépense di leen corrompre kenn du ngaan ci koñ bi loolu mooy Sénégal où est le cas de Cheikh Amar où est le cas de Cheikh Amar mi nga xam ne jàpp nañ ko drogue party nit dee fa ñu tëj ko ci kaso bi amul 1 mois amul 2 mois ñu génne ko ana le cas de Cheikh Amar mi récidivé waat defaat ko ñu ñëw fekk fa drogue fekk fa ay jigéen fekk fa ku xam ñu dugal ko ci kaso bi génne waat ko parce que baayam dafa am tur Sénégal loolu mooy Sénégal ana doomu Idrissa Seck bi ñu jàpp moom des kilos de cocaïne tey mi ngi libre dem di doxi pourtant xale yi sàcc ginaar xale yi sàcc nen xale yi sàcc bëy ñu ngi ci biir kaso bi di ci dee xale yi ñu jiiñ viol te violé wuñu kenn ñi ci biir kaso bi di ci dee loolu mooy Sénégal les parents billahi wallahi yàlla suba dina leen dóoraat leen parce que dina leen laaj li ma leen dénkoon anamu Sénégal parents yi ñoo gën a naafeq parents yi ñoo gën a irresponsable wax nag kenn du ko généraliser bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër am y a des parents responsables mais c'est un pourcentage minime parents yu gëm yàlla parents yu teg ci seen doom ci yoonu siraatal mustaqim parents yu teg ci seen doom ci yoonu religion bu ñu mënti bokk régler seen bopp toog tey seen njaboot uf leen bu ñuy sombi bu ñuy ruy bu ñuy naan ndox ñooñu ñu ngi gore ba tey nekk ci biir kër yi mais bëriwuñu tey jii ku nekk yaa ngi daw derrière l'argent derrière le confort alors que confort boobu mooy da nga jaay sa doom da nga jaay sa askan da nga jaay sa njaboot parce que ñemewuloo jël sa responsabilité de parent man de ma sa contre njaboot gi njabootu kanaara la dañuy jiitu nga topp ko déedéet man sama njaboot du njabootu kanaara sama njaboot maa leen di protéger maa leen di aar damay jiitu ñu topp sama ginnaaw lu nar a dal seen kaw sama kaw lay dal ba pare dooga ñëw dal seen kaw je suis choqué je suis sidéré mais je m'attendais à ça te Pape Cheikh Diallo mi na wax ñi mu àndal nañu wax ba pare gis nga est-ce que xam ngeen le nombre de cas qu'on a au Sénégal de sida est-ce que xam ngeen ne sida li muy rey sibbiru rayu ko Covid rayu ko beneen feebar rayu ko sida li muy rey biir Sénégal on a des cas de sida insoupçonnés au Sénégal cas yu dul jeex la ñu am au Sénégal ana maandu ana suñu diine lim ñu sant ñun ñu def ko ana moom ñaata violence sexuelle mooy am ci biir kër yi ñu ne patt kenn du ko wax ñaata violence sexuelle inceste ñaata inceste ñoo am ci biir famille yi ñu naan la leen sa lave en famille loo xam ne nëbboo ko yàlla mi nga xam ne bëtam yi mi ngi fépp nëbboo ko yàlla nga ne danga koy nëbb askanu Sénégal mais Sénégalais yi dañoo xam lépp ba pare toog ne patt parce que ay ñu ci bëri ay nafiq lañu dañu ñu fi bëri ils ne veulent pas sortir de leur zone de confort te loolu mooy dëgg dama ne protégeons nos enfants une mère un père doivent être prêts à donner leur vie pour leur enfant pour leur progéniture loolu mooy diine yaay ak papa dañu war a protéger seen doom au prix de leur vie yaay ak papa suba ils doivent rendre compte devant Dieu et devant les hommes devant Dieu devant les hommes d'abord yaay ak papa seen doom daf leen a war a jaral seen lépp parce que xale bi il n'a pas demandé à naître xale bi yow yaa def sa choix dama bëgg am doom dama bëgg am jabar dama bëgg am jëkkër yàlla fekk si la ci choix boobu dëggal la ko ma defal la xéewal xale bi ñëw xale boobu bu ñëwee tu lui dois protection xale boobu bu ñëwee da nga ko war a aar sàmm ko yiir ko ba kenn du teg ci moom loxo jox ko éducation yi bi mu war am yëpp ba mu am ko mën a défendre boppam mais c'est dommage le troisième parent kenn du ko sóoraale le troisième parent muy la rue l'environnement c'est le troisième parent te kooku ñun sóoraale wuñ ko boole wuñ ko ci suñu éducation et l'environnement va faire son effet parce que sa doom boo ko joxul valeur boo ko joxul éthique boo ko joxul morale boo ko jàngalul li nga xam ne moom la war a xam bu génnee ci mbedd mi jàngal ko mais d'une façon brutale 10 ans yu 10 ans ferme lañ la war a tëj criminalisation mbirum góor jigéen loolu lañ askan wi soxla defal leen ñu ko ngir yàlla xam nga ne ñii nga xamante ni ay hommes de médias lañ ay chanteurs ñu tudd leen ci lii ak 12 personnes yoo xamante ni parce que ñi ngi naan xaw ma dañoo am sida wala amuñu sida nga xam leen ñii maanaam xoolal li leen. boo xam ne daf koy assommé mu daanu ci suuf te dootul jóg
ayez le courage de protéger vos enfants, dénoncer les abus sur vos enfants, protégez vos enfants au prix de vos vies. C'est ça le devoir d'un parent. Sénégal perversion bi bëri na naaféqisme bi bëri na fen yi bëri na njuut njaaj yi bëri na wor yi bëri na parce que dañoo jiital suñu bii suñu nafsu la ñu jiital alalu àdduna jaral nañu ñu jaay suñu ndey jaay suñu baay jaay suñu ay doom pour alal boo xam ne xam nga sax ndax di nga ko fekkee ndax wax mu egg yàlla kese la neex. topp ci askan wi suñu njaboot yi di leen xool léegi ñun dañoo war a bàyyi loolu di jàll quoi gouvernement bi ñu ngi leen di interpeller criminalisation mbirum góor jigéen loolu lañ soxla su ngeen ko deful nag billahi wallahi taala ñun ngeen di jàkkaar loolu moom demande sociale la te dañ koo sàkku ci yéen ngeen def ko incha allahu